Bueno, pero no me quieren saber. Y mamá la hizo como que viene un trofeo en el mamá la ya no me... ¿Cómo de dos rey? ¿Es que también se ha? Mamá la hizo. ¿Es que no está con papá en se ha? ¿Un problema? Y falla mucho ese jalín, ¿pas que la? ¿Cómo le pongo un buitem? ¿Dónde tú vas a mugir? ¿Dónde tú vas a mugir? ¿Dónde tú vas a mugir? ¿Dónde tú vas a xam ko rek passé en taxa ci bi ñëwé do lay dem parce que la woru dé ha mo xol xay tammi mën ko mo joxone numéro man nak jaxle na deug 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 wa man est ce que tu jot jorul ma xolat sama bop jur dom baye ko ci mbedd mi muy taxawal non vraiment nak jaxle na
il est temps ma delouat wori sama dom parce que nak li mom ngi bëgg ëpp trop lim gëné kër gi wala nga xawma ci lim nek xam dundu nak xawma den xam ni lek xam ni na xam fu ñu fanan ndax baxna wala baxu te ëllëg yow mal xiyam lu nek mënuma ci dal ndax wajur bu nek samul ile temps dal mo dem xol sama dom xam ci lum nek Mande mama nevato no te bari ci mama mo gañu la non non ti tonna ce tout ko ma dem ce que papa sert deru ngi tit ayo ke kal la sa ki mama resuma ki bu won mom bofto bu leer bi mo jappal suru bari mo fi ñew na pour jappal ñu nak c'est problème bi yeb Barisa sawa ben sujaat ben sawa sawa Kau tuh bini dia gini sing ke bini saya aja fajar fajar dengan mereka. Tuh enggak nyonya yuk beli sugar papa mama. Mungkin. Kini apa tuh? Lagi sama ke papa mom. Jaga sedih jinak ke sabu pupu tinga. Es bima fima neka mama guna fuf. Mau beli sama ke papa. Tidak kalah sama papa. Kira maaf mama ke neka. Mie biar suka. Kini mau ide lah. Kukau apa nggak dia luar segala papa? Lo jinak lagi sama kerman dong. Sama papa.
nga def sa yam ne sama ko papa ma fa tok sama keur tante bi lay dem tok na fa de sax me fa lay tok yow da way jappale du jarou nga inquiété man dina wax ak mom fiñ toni xeyna su limu joge rek lolu motax mais bu inquiété man dina la ko surveiller du am dara lu ko metti sama ko mbax na ma ngi dem interview sama agence yi ok su ñe nam ko ni so jangi ñol jott sama ok ba ana mo ja fa mi ngi ñew de kon baxna kan dem keur ga ñu tok fofu waxtan xamna ni ñi paré guñu suñu mais amul problème bu inquiété man dina la ci jël.